dikkati naa lii lakk la wala xam tribune yéene kaay ne élection locale yi bëre dóor la mbala am po yéene kaay bi dee média bi ne li tax ma samp laaj bi mooy agression yi bari nañ lool ci élection locale yi campagne la boo xam ne dafa ànd ak violence ñu wax ko te dee mbaate dund muy loo xam ne neexut a wax te neexul ci xol waaye looloo am saa si tembe ci réew mi violence As Babacar Gueye bu réew mi agressé nañ ko tribune yéene kaay moo ma ko xamal te laataa ñu koy agressé saaga ya jolli na ay xeer ñu daal di koy jorante ci seenug biir ca Ourossogui yéene kaay bi ne ma Kër Massar ak Yoff candidat yu gëm sa bopp agressé nañ leen fa ca Grand Yoff kenn ku bokk garde rapproché bu gëm sa bopp ñu daal di koy jam tribune ne neexul ba neexul waaye gëm sa bopp dafa mel ni mi ngi dérangé de ca diwaanu Kaolack ñu agressé fa sëriñ bu procureur bi daal di jël dossier bi woo nañ ca sax ab sëriñ ba daal di koy bàyyiwaat lu ci mënti am daal yéen kaayib dee média bi ne xaatim charte non violence bi rek lii de moonu mën a génne ci coow li nga xam ne nekk nañ ca l'exclusive yéen kaay ne ma ca Médina militante Bamba Fall ba nga xam ne ab soxna la ñu jàppoon ko ba tey mi ngi ci loxol yoon moom it ci wàllu violence lañ ko jàppee campagne bi day Sud Quotidien ne ma bu doonub jéeg des na ko wax sër ubatu la campagne baa ngay déraper violence bi ñu ngi koy nemmeeku saa si tembe ci langue politique bi Sud Quotidien daal ne moo taxit président Macky Sall ma ngay artu nee na débat yi di dal waaye tam élection yi nañ ci ànd kub dal l'évidence yéene kaay ne ma ca Dagana nemmeeku nañ fa foofu it ay violence Omar Sarr ak ñamu àndal ñu joxoñ leen ca baaraam ak tuuma ca Mbuur diggante maître Tall ak Sira Ndiaye la ñu xeexoo seenu biir ba mar day taali Vox Populi ne ma loo ci mënti déggit campagne bi bari na ay violence yu metti lool demal ci diwaanu Mbàkke am na cay gaañu-gaañu yoo xam ne diggante waa Yewwi Askan Wi la ak waa UCS ñaari camp yépp ami gaañu-gaañu ci diwaanu Kaolack Serigne Mboup yuuxu laataa ñuy bàyyi attaque yi ñu jëmale ci ñoom te waa Benno Bokk Yaakaar ne ñoo ko doon def ca diwaanu Ndakaaru ñu daal di dal ci kaw kër Papa Diop ca Mermoz ay ñooñu Zator Mbaye daal di dal ci kaw Bayla Gueye Tribune ne ma violence bi moo lëmbe saa si tembe langu politique gi Sud Quotidien ne moo taxit waa CUDIS taxawal naan charte non violence bi ba nuppi fas ko yéene nag yóbbu ci acteurs yi ñu xaatim ko niki tey critique yéene kaay ne ma daañu xaatim de waaye l'opposition bi sous réserve lañ ko fas yéenee wóolu ci boppam la ñu deful président Macky Sall ñoom opposition bi l'enquête ne boo mënul lire mënoo bind dañu ne mënoo nekk maire ci réew mi tës Walf Quotidien ne la ma bëgg xam kay mooy lan moo tax ñoom ñëpp ñu bëgg nekk maire salaire yi la wala it avantage ca am direct news ne moom Bougane Gueye Dany day nee na keccet ko ca salaire ya nee na bés bu nekkee maire bu Mermoz Sacré-Cœur du laal salaire may na ko askanam direct news ne ma Bougane nee na xeex coono ga waa Mermoz Sacré-Cœur am ngir seen dundu ñoŋ loolee moo ko tax a jóg moo tax dana dugal loxoom ci njàng meeg njàngale mi wér gu yaram ak environnement ak sécurité képp kuy étudiant nekk ca Mermoz Sacré-Cœur Bougane ne suma faloo fukk ak juróom jàpp ñaar fukk ak juróom ci téeméer boo jël naa leen ko wàññil ca la ngeen di fay fas yéene taxawal hôpital niveau 2 ca googule gox ci lëkkaloom ak ay entreprise source aane ma Diouf Sarr moom nee na débat public la bëgg digganteem ak candidat yi Barthélémy Dias taxawal programme am ci juróom benn ci ay axe Dakar Times ne Barthélémy Dias kay ab ndakaaru gu yees la fas yéene te it loolu la bëgg l'exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ca diwaanuk Sédhiou xamle na ni local yeeg élection législative yi dañu leen boole te it moom mooy xool ëllëgu président Macky Sall dañuy natt de ci askan wi ci Kër Massar Sud waaja ñuy wax solution moo maas courant ba mu tàkk njiital akile di Amadou Ly wor kay la ko def ci saasi korom ak fay ci Vox Populi ne wax ji loo ci mënti dégg moom moo di nag ay politiciens fi mu ne ñooy manipuler ndaw ñi ngir ñu defal leen seen jëf ju bon ji Le Soleil yéene kaay ne ma boobu président de la République Macky Sall mi ngi ci njàmbatuk askan wi xool nees koy saafara ba ci njëkk mooy bu ASP yi daal dina yokk at ci engagement gi xam le it ne agent yi daañu am statut bu bees fii ak juin 2022 terewul réew mi quotidien ne ma Sénégal day bokk na ci ñeent fukk ak juróom benn réew yi nga xam ne ñoo gën a ndóol ci àdduna wërngal këpp le mandat ne ma jàngalekat yi ci réew mii ñi ngi fas yéene amal doxub ñaxtu ndax def nañ lu ne seeni jàngoro tëw a am saafara Walf Quotidien ne ma booba ñuy liggéey ci ndox mi it ñoom it ña nga ca gréew waroon daje ak Serigne Mbaye Thiam waaja njuy leen Le Témoin yéene kaay ne juróom fukk day le président de la République tëraloon njëgub gerte gi waaye Sonacos ak opérateur yi yóbbu nañ ko fi mu ne ci ñeent fukk ak juróom benn ba ci sax yenn saay ñeent fukk ñu koy jëndee gerte gi baykat yi ñàkk jubluwaay ñàkk ku nu jaay seenu gerte yi te nawetug ren gi nanguwul moo tax nag ñu leen di xamle ni ñeent fukk la ñu am lu ko may ñu ba fa gerte ga baykat yi di ko jaayee ñeent fukk am ca xol wu métti terewul dañ koy jaay ndax buñ ko deful làmbaay ñaaw Le Soleil yéene kaay ne ma moo taxit président de la République mi ngi sàkku ci administration bi mu dox campagne ak kaan ak lépp ci yam na administration bi liggéey te toog seeni bureau Tribune yéene kaay ne ma élection locale yi day li ngay wax ba koomu Sénégal du ko yëg dama koo gisul réew mi doxul ñu xamee ko noonu réew maa ngi mel ni jéeg bu takk benn lam du yëngu daraa fi doxul Dakar Times ne dina gën a taxawandi de moom réewum Sénégal ndax tëj gi ñu tëj suñu frontière suñu digg ak Mali koomuk réewum Sénégal dana ko yëg lool yéene kaay bi ne ma tayit mbir yanuy bañ ba tax ñu tëj Mali boo moytul day wéy di ci Afrique sowu jant ndax nag force spéciale yi nga xam ne ñooy def coup d'état ci
Afrique sowu jant bawuñu te pareeguñu coup d'état am na ca Tchad am na ca Mali am na ci Guinée ci 2021 gi naroon naa am ca Soudan ca Niger ak ci Guinée Bissau ak Burkina Côte d'Ivoire la ñu war a surveiller yéen kaay bee ko xamle laas ne ko nañu surveiller suñu bopp ak Omicron yéen kaay bi ne ma ña nga xam ne mësuñoo jël benn ñakay mën na leen faat ndax Omicron du leen baal ñoom Le Soleil yéen kaay ne moo taxit président Macky Sall mi ngi xamle ni mën nañ tàmbalee jël 3e dose rappel ngir mucc ci wopp coronavirus L'Observateur ne professeur Seydi day ma ngay artu moom it ci wopp coronavirus bi Tribune Sport ne xibaar bi yàlla bu mu nu faagaagal Gana Gueye ak Ballo Touré duñu fubal suñu diggante Guinée dañoo forfait ndax dañoo am ñoom it wopp coronavirus Saliou Ciss Pape Matar Sarr ak Nampalys la ñu indi renfort Libération yéene kaay ne ma miis ya coowal miis ya jeexagul brigade des mœurs moo ci dugal loxoom Aminata Badiane ak responsable bu comité d'organisation yëpp déglu nañ leen Fatima Dione miis ba ne dañu koo violé ak yeneenu miis ñoom it enquêteurs yi déglu nañ leen kon du yàgg dara coow li dina am daaneel waaye bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ñuy daaneel te mi ngi ci réew mi te day fàtt yendu leen ak jàmm